tazawwudus sigaar azadu mooy jëmmi yóbbal tazawud moo di ak yóbbalu maanaam wut ak yóbbal yore suñu dafa taalifal ndaw ñi ab téere bëgguñu jàng ko jëfe ko muy seen yóbbal ndax àdduna ku fi ne cëpp rek da nga fee tukki si te yaa ngi daal di tàmbalee wéy jëm fa ngay dëkki muy alaxira mu taalifal nag gone yi téere bii bëgguñu jàng ko xam li ci nekk te jëfe ko muy seen yóbbal ba ba ñu dem ci àjjana yàlla ja ci coobare yàlla sëñ bi daa waxoon ne àdduna ab jaarukaay la alaxira mooy saxukaay ba ku jaaree ci jaarukaay bi nag ci taqoo gëm ak wéye santaane yàlla ci kaw suuf te lépp yàlla rek a tax kon boo demee yaa ngi wàcc ca kërug teraanga ga muy àjjana ku fi jaaree safaan ba nag weddeeg mooy ak def te yàlla taxut su ko yàlla dabaatal ci yërmandeem day séentu ne ma ngay wàcc ca kërug safaan ba muy sawara yonante bi jàngale woon diine ci hadiis ba Omar ibn Khattab nettali def diine muy ñetti xaaj te mu njëkk a tudd ci hadiis ba al islaam door caa teg al iman mujj al ihsaan sëriñ bi noonu lay defee am njàngaleem muy téere yim taalif muy dénkaane yim daan dénkaane muy tomb yim daan tomb fi suuf di ci yeeteeka waaraate day njëkki al iman ndax gëm mooy cosaan mooy lalu leneen door caa mën a topp bu jeexale doob al iman teg ca al islaam maanaam wéye santaan yàlla ci kaw suuf xam la mu digle di ko jéem a def xam la mu tere di ko bàyyi xam fam la yemloo nga yem fa mujj nag al ihsaan mi nga xamee ne mooy firi rafetal te addis ba firee ko ne mooy ngay jaamu sa borom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom ndax boo ko gisul ci moom mi ngi lay gis al ihsaan mooy lépp lu jaam bi def rek mu sàmm ca teggiin te fekk yàlla kese tax mu di ko def di ca taamu yàlla gërëm ko téere baa ngi tàmbalee ci dañ koy wax rek arrajim ku ñu jam waaye mooy ku yàlla dàq ci yërmandeem faaw faaw saa yoo ne a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim xamal ne nee nga saa boroom maa ngi làqu ci yow di ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne dafa yàqule nga rëbb ko mu jëm ca safaan ba te mu waat ne ñépp daañu mel ne man ànd ak man dem ca safaan ba yàlla yàlla na mu musal ci moom loolu mooy a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim booy jàng alquran ci suuratu ali imran ca ngay fekk lii suñ boroom da doon nettali jigéen ju baax joo xam ne ba mu tolloo ci ëmb dafa nisaroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo yàlla ci baytul maqdis mu bañ a dugg ci mbiri àdduna far nag ba mu ko amee muy jigéen te jigéen daa su ko def loolu waaye rek mu am pas-pas te dëgër ca lam nisaroon ne kon de jigéen la saa boroom waaye tudd naa ko Maryam day firi jaamukatu bi yàlla bam ne nag wa inni sammaytuha Maryam la ca teg suñu boroom maa ngi ñaan Maryam mi nga musal ko ci saytaane képp ku sëtoo ci moom it nga musal ko ci saytaane Maryam moomu nag moo barkeel ba jur yonante yàlla Xiisa
alayhi salaam. dañuy wax ni sax mboolem jigéen ñi yàlla sàkk moom moo ci gën. nga xam ne kon bëgg lu baax te dogu ca danay tax yàlla tawfiqale la ko. way jàngal Qur'an ba ci saar yu tudd al mu'minuuna te tàmbalee qad aflaha al mu'minuun ci ngay fekk lii. sun borom ci boppam ma wax yonante bi ne ko neel saa borom yàlla nag mu musal ci yàq-yàqi iblis ni muy jax-jaxale xel ak xol ci doomi aadama yi mook ay gaayam musal ma ci loolu. iblis ak i gaayam suñu borom ci coobareem leena may doole ci nit ba nga xamee ne nit ñi deretam di dawe ci moom te du ko yëg. saytaane mën na noonu ci moom ci di ko génn ci lu baax di ko yóbbu ci safaan ba te du ko yëg. moo tax nag ñu koy muslu saa yu ne. moo tax mu ne ko neel saa boroom yàlla nag ma musal ci yàq-yàq iblis ak i gaayam musal ma ci ñuy fekke saay mbir ndax koo xam day yàq rek moom xëy na bu fekkee lay gën a mën a yàq. yett yi a'udhu billahi minash shaytanir rajim ak wa in ya uhiduha ji ak rabbi a'udhu bika ji gis nga ne sosoloo wuñu waaye nag sëñ bi moo ko daan tàmbalee mbind yu bare bari ci mujj bind ci kaw suuf. manes na koy bari la wax nag ngir muslu seytaane. tàmbalee turu yàlla dañ ko fonk ba addis ba ne seen mbir yi am solo dee luñ ko tàmbalee turu yàlla ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué. kon ku gëm yàlla lépp lu muy tàmbali te du ak mooy yàlla rek da koy tàmbalee turu yàlla ndax ñaan ci yàlla defal ko ca barke dàqal ko ca lor. arrahman arrahim daa bokk ci turu yàlla yu màgg yi. buñ ne arrahman yàlla mi aji xéewli di ji ni arrahim yàlla mi aji xéewli sew yi mooy xéewali yàlla xéewali da ci am yu dijji am ci yu sew. arrahman li ko sëñ bi ëpp firee mooy yàlla xéewali gi muy xéewali mbindee fii ci kaw suuf fii ci àdduna xéewal yoo xam ne takk ko ci gëm ak topp moom lu kooko weddi ak lu kooko di mooy du tee mu di ko yërmaane àdduna di ko xéewal ba boo xoolee ci zahir sax mën naa am nga defee ne kay weddee kay mooy mu ëppale xéewal kay gëm a koy topp. arrahim nag mu di ko féetale ci yërmaane àllaaxira ja nga xam ne ña gëmoon rek la ko yàlla jagleel waaye ña weddi woon bokkuñu ca. gannaaw bismillahi rahmaani rahim da cee teg julli ci yonante bi daal di koy ñaanal moom ci boppam nga xam ne sunu sang la sunu kilifa la tudd Muhammad yàlla dolli ko teraanga dolli ko mbokkam ya nga xam ne ñoo ko gëmoon mooy ñoñam ak saxaabaam ya nga xam ne ñoo ànd nag moom waaye nag buñ ne saxaaba moom mooy képp koo xam ne gisoon na yonante bi gëm ko te dee ci gëm ko rek doonte àndut ak moom lu yàgg waaye gis na ko rek te gëm ko te dee ci gëm ko rek bokk na ci saxaaba yi ñoo ñëpp ne yal na yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke. dafa ñaanaloon yonante bi moo ki gaayam yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke mu ne suñu boroom nag yal na nga yaatal teraanga jooju ak jàmm jooju ak barke boobu ba far ci ëmbaale képp ku jàng téere bi yóbbu ko àjjana jënga dit ña la ragal nag mooy ñi nga xam ne gëm nañ ba noppi sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te sa jëmm ci tedd ji rekk tax ñooñu la yàlla dig àjjana. mu ne nag amin ya rabbal alamin suñ boroom nangul ñaan googu. dañoo aadawa woon kii taalif xamle boppam doora wax la muy taalif mu ne moom
dadi jaamu bi yàlla di liggéeykatu yonante bi tudd Ahmadu Bamba di ko xam ne nag fu mu toll day sant yàlla rek cant gu amul fu mu yem. alxadimu nag moo di ab liggéeykat moo gën a dëgër xaadim moom aji liggéey rek la bu liggéeyoon benn yoon liggéey bëri ak mu tuuti ñoo ci yemoo xaadim la waaye xadim nag mooy nga xam ne loolu mooy mbiram ba ñu tudde ko dafa tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne nee na xam ne ci ñëpp la baax waaye moom moo ci raw ni mu baaxee ci moom baaxewu na ca keneen ndax ne dafa sax ci di ko defal rek lu baax lu ëpput te du bàyyi mukk fu mu toll rek di ko defal lu rafet lu baax la mu taamu te du xam a bàyyi kon mi ngi koy sant cant gu amul àpp dane maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne moo nu baaxee nun jullit ñi may nu ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine bu jëkk bi mooy xilmu tawxiid yi xam-xamu tawxiid moom moo nuy jàngal gëm ci lislaam nu mu demee yaari mbokkam yi mu wax mooy yaari mbokki xam-xamam muy alfiqhu ak at tasawufu fiq mooy xam-xam bi nuy jàngal sharia li yàlla tëral ci kaw suuf ñu war a sàmmonteeg moom ci atte muy wàllu def ak bàyyi ak wàllu jëflante doomu aadama ci kaw suuf lépp rek sharia muy fiq moo koy jàngale ba ca des nag ñu koy tudde ak tasawufu moom mooy jàngale ak taalibe ak li tax ak taalibe sosu te mooy jaam bi sellal biiram sellal xolam ba nga xamee ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf yàlla doo ngay tax te dana ci sàmm teggin ya nga xamee ne moom la ci yàlla gën a taamu kem kàttanam ndax bëgg yàlla gërëm ko loolu moo tudd ak tasawufu xam-xam nga xam ne kon muy lislaam muy yoonu sëriñ bi yett yi ngay boole mu daal di koy doon gëm muy benn te wéye santaane yi yàlla ci kaw suuf ñetteel ba nag mooy loolu lépp yàlla kese tax yett yooyu nag lu ci nekk am na xam-xam bu koy jàngale al iman muy gëm gi ak tawxiid xam-xamu tawxiid moo koy jàngale al islam muy sharia al fiqh moo koy jàngale al ihsaan rafetal moom ak tasawufu moo koy jàngale ne nag mi ngi sant yàlla mi nga xamee ne moo nu baaxe nun jullit ñi xéewalunu al iman al islam al ihsaan xéewalunu yetti xam-xam yi nga xamee ne ñoo nuy jàngal lu aju ci yett yooyu ba mu leer nu mën caa awe na yàlla bëggee gannaaw sant yàlla da cee teg ñaan yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la soppeem la di Ahmad te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya ñooñu nga xam dañoo boole woon al iman al islam al ihsaan moo tax mu ne al mu'minina al muslimina al muhsinin dafa wax ne téere bi dama ko taalif ngir ku bëgg a jàng diine man cee tàmbalee jëm ca kaw ma daaj ko itam daaju rajas maanaam way daa bari ay daaj waaye moom daaju rajas la ko daaj muy téere bu am njëriñ di téere bu tedd fa yàlla yonante bi dana wax ci mujjug téere bi ni yàlla yonante bi fonke téere bi ak jagle yi nga xam ne moom la téere bi am ne téere bi daa ko tudde tazawudu sigaar téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal bëgg ñu jàng ko xam ko di ko jëfe mu doon seen yóbbal nag bu bañu dem ca àjjana yàlla ja ndegam soob na yàlla nag dafa def ci àjjana ay dex yu bare bari yoo xam ne ni ko suuratu Muhammad mbaa nga ne suuratu Xitaal waxe am na dexuk
ndox mu set wecc mu sell am dexuk soow am dexuk lem am dexuk sàngara maa ngi ñaan saa boroom mu nangul ma may ma ak mucc ma mucc faaw may ma sell ak sellal may ma it ma màggal ko moom yàlla màggal lépp lu mu bëgg ku ko màggal moom it mu màggal sama lépp maa ngi ñaan saa boroom téere bi ku ko jàng rek mu dal lay wommat moom téere bi teg la ci yoonu yàlla wa gën a jub nga bañ koo wàcc ba àgg ci sa boroom mu gërëm la maa ngi ñaan téere bi yàlla mayee ci ñëpp texe téere bi doon texeek ñëpp goneeg mag góor ak jigéen ña dem ba bi jaaw ca màggat ga ak gone weesu ngone dem ba ca waxambaane ga ñëpp daal ñaan na yàlla defal leen téere bi muy seen texe dafa wax ne lim doon wax léegi mooy sant yàlla ak julli ci yonante beeg wax lu aju ci téere bi ne loolu nag jeex na maa ngi dëgg man li ma tax a jóg li ma bëgg wax nag ci lay bëgg a jëm wax ko te nag lu ma mën di wax ak lu ma mën di jëf yàlla rek moo tax yàlla dong laa xaymem yàlla rek laa bëgguma leneen geesuma leneen moo tax mu ne jëmmi sama boroom mooy sama xaymem téef ci lu amul àpp mooy ba faaw rek yàlla rek laa bëgg amul ñaareel